dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. ba tey ci xibaar bi rek xam ngeen ne yéen a ngi topp toujours procès bi dox ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko waaye ca biir rek wax nañu ne juge bi daal dinay laaj Ndeye Khady Ndiaye ne ko seen tur yi nga xam ne moom la leen di woowee ci fàttali Adji Sarr nee na foofu ca salon ba kenn ci ñoom woowuñ ko tur dëggam waaye ci biir loolu Ndeye Khady tontu na nee na turam bi ñu koy woowee Fina depuis bi muy xale nekk Kaolack lan ko daan woowee tur woowu nag daf koo topp ba ni mu nekkee mag waaye nag Adji Sarr moom nee na Ndeye Khady Ndiaye mi daanal ko fa woowee Stella daanal ko fa woowee tamit Tina waaye moom Adji Sarr Adji Rabi Sarr la tudd dëgg waaye ci biir salon bi daanal ko fa woowee sax turu Adji Sarr 16h bi mu jotee ba teg fanweeri simili ak juróom-benn juste bi laaj na Ndeye Khady Ndiaye ne ko est-ce que xam nga nit ni mu bindoo mu ne loolu xawma ko moom Ndeye Khady Ndiaye loolu la tontu neen loolu machine moom moo ko mën a xam te moom du machine loolu tontu na ko 16h bi mu jotee ba teg 39 minutes ba tey comme loolu rek Ndeye Khady dafa dëggal ne. tur woowu ñu koy woowee Fina bi mu xale lañ ko doon wooye depuis bi mu nekkee Kaolack ñu laaj ko ban heure la salon bi daan ubbi ak ban heure la daan tëj Ndeye Khady nee na salon bi daan leen tijji 10h ci suba ba 22h ci guddi Adji Sarr nag moom ñett ak keneen muy ñeenti nit daal léeg-léeg sax nag daanaan fanaan ci biir suite bu bi su fekkee dañoo am ay clients xam naa yoo xam ne dafa guddi Sonko demandé la plupart du temps un massage sportif Adji Sarr wala Ndeye Khady Ndiaye nee na Sonko lu ci ëpp. massage sportif la daan demandé ci kaw su fekkente ne dafa jógee fa muy defee sport daal di ñëw ca salon Sweet Beauté ba nee nañ ko daal di defal massage boobu yéen a ngi topp FPCW ci biir réew mi ak bitim réew ci fàttali FPCW fédération la bu composé ay panel yu bëri yu nekk Sénégal ak bitim réew di joxe ay xibaar yi biir réew mi ak bitim réew en temps réel ci bépp événement waaye ci lépp loo xam ne dafa soxal biir réew mi wala bitim réew FPCW.